rafetlu ànd beeg Buzz SN TV tënku xibaar yi. mu ngoog tënku xibaar yi dañ koy door rek lu ñeel wàllum politique ni ki démb rek Ousmane Sonko premier ministre nag daal di jànn ko waa diwaanu Sénégal ci loolu it daal dinay àddu ci ay poñ yu bëree bëri li nga xam nag moom lañ fa daal di gën a ràññee nag muy nomination ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Bocar Littal ginnaaw bi nga xam ne moom nag daal dinay rejoindre waa Sénégal loolu nag daal di susciter ay réaction yu bëri bëri ñu ci ëpp nag daal di ci mer ba futtu ba tax na it ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko premier ministre daal di ci àddu daal di xam ne nag ñu bëri dañ koy daal di def ngir daal di koy diaboliser waaye nag bëri na lool ñi nga xam ne nag jamono ji ñi ngi daal di mbubboo Pastef waaye nekkuñu fa wala sax ànduñu ko benn yoon ak boobule coalition nag muy Pastef moom nag daal ni gën a dalal xel yi daal di xam ne nag lépp li nga xam ni président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye da koy daal di def avant nag mu koy daal di def nag da koy njëkk a laaj ba mu joxe avalam waaye tamit daal dinay xam ne nag fu mu toll nii loolu nag bàyyi ñu ci woon xel benn yoon mu ngoog dafa mel ni ba tey dañuy daal di descendek boobu de discours bi nga xam ni Ousmane Sonko daal na koy amal ci loolu it moom daal dinay àddu ci beneen poñ nag muy wàllum indemnisation ñi nga xam nag ñoom ñooy victime si manifestation ñi nga xam nag jotoon na fi am ci ñu bëri daal di ci loolu ba tax na it Ousmane Sonko daal dina ci àddu ginnaaw bi nga xamee ne boobule indemnisation nag daal di jur ay polémique yu bëri fi nga xam ne nag moom mooy diwaanu Sénégal Ousmane Sonko nag daal dina xam ne ni ñu bëri ñoo ci daal di loolu woon ba tax na it li nga xam ne moom mooy xaalisu Pastef nag la ñu daan jël ngir daal di jàppale ñi nga xam nag ñoom ñoo daal di loolu ñu bëri nag dañoo jël seen confiance ci loolu nag ñu daal di dem manifester wu bëri loolu ñi nga xam ne daal dinañuy loru ci boobule mbir moom nag daal na jàpp ni yoon la nag ñu daal di jàppale ñi nga xam ne nag mës nañoo gëm boobule projet dañuy desandi ba léegi ci yooyu les nominations ki nga xam nag moom mooy Guy Marius Sagna di ab député moom moo daal di mer ba fotu jubali ko ci nomination ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Bocar Littal ginnaaw bi nga xamee ni moom nag daal nañ koy nommé mu daal di rejoindre waa Sénégal fu mu toll nii nag ki nga xam ni moom mooy Guy Marius Sagna nag daal dina ci andi ab réaction daal di xam ne ni jamono ji dafa daal di opposé woo radicalement si nomination ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Bocar Littal ginnaaw bi nga xamee ni nag fu mu toll ni daal dinañ indi ay motifs muy kaddu yi nga xam ne nag kooku da ko daan yëkkati jubali ko ci waa Pastef plus précisément te ki nga xam ne nag moom mooy seen leader Ousmane Sonko moom nag daal dinañ jàpp ni ñu bëri dañoo gëmoon boobu les projets te nag lu njëkk nag naam ku ne mën nga cee bokk mais conditions yu njëkk yi nag moom mooy nga nekk ab sénégalais waaye nag nga gëm boobu les projet moom nag daal dinañ jàpp ni yooyu les nominations nag yi nga xam ni ñu ngi ko yow yëndi di ko jël ñi nga xam ne nag bokkuñu benn yoon si boobu les projet wala mosuñu ko gëm nag moom nag daal ni jàpp ni loolu du yoon benn yoon mu ngoog mu mel ni ci boobu les xibaar la ñuy daal di descendi ba léegi ginnaaw bi nga xam ne jamono ji nag daal dinañuy nommé ki nga xam ne nag moom mooy Oumar Bocar Littal fu mu toll ni nag mu daal di rejoindre waa Sénégal fu mu toll ni nag loolu daal di susciter ay réaction yu bëri fu mu toll ni Ndeye Mbile mi nag daal na ci addu daal di xam ne nag moom dina daal di taxaw tem naam bëri na lool ñi nga xam ne nag ñi ngi daal di critiquer yooyu les nominations moom nag daal dinay jàpp ni jamono ji bëri na lool ñi nga xam ne it ñu ngi koy daal di féliciter am contentement ci li nga xam ne nag daal nañ koy fàll ba tax na it daal dinañ xam ne ni du démissionner benn yoon dina daal di wóyanti ay projet am waaye tamit taxaw tem ba nga xam ne nag liggéey bi nga xam ne moom lañ ko daal di fal dina ko amal ci anam bu mu gën a rafetee mën nañoo fàttali nag bi mooy ñetti nomination yi nga xam ne daal nay tax ñu ëpp ci Pastef wala sax ci waa diwaanu Sénégal daal di meex bu futu ci choix yi nga xam ne nag ñu ngi koy def muy yile nomination ku ci mel ni nag Zakaria Camara ginnaaw bi nga xam ne moom nag daal dinañ koy nommé mu nekk directeur général bu COUD ci loolu nag mu daal di susciter ay réaction yu bëri ñu ci ëpp daal di ci mer ba futu di mën nañ fee nemmeeku it nomination ki nga xam ne nag moom mooy Samba Ndiaye ginnaaw bi nga xam ne ni moom itamit daal dinañ koy nommé woon président du conseil d'administration si loolu it moom ñenn ci population yi daal di ci mer ba futu nag benn nomination bi nga xam ne nag moom la ñu daal di meeku nag muy nomination bu mujj nag muy nomination ki nga xam ne it moom mooy Oumar Bocar Littal moom mi nga xam ne nag jamono ji daal dinañ koy nominé mu daal di rejoindre waa Sénégal
ngok dañuy génn ci wàllum politique daal di àddu ci leneen muy ab l'accident wala sax ab lakk-lakk bu métti métti bi nga xam nag moom moo daal di amoon fëlis diwaanu ñàgg niki fukki fan ak ñaar ci weerum décembre bi nga xam nag moom la ñu daal di weesu ci boobulee lakk-lakk nag ñaari nit daal di ci ñàkk seen bakkan ñooñu sax ñi ab couple kenn ki di wuyoo si turu Omar Khady Seck keneen ki di wuyoo si turu Khady Diouf boobule couple nag ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan ci saa si ci boobule lakk-lakk bi nga xam ne nag amoon na fëlis diwaanu ñàgg niki fukki fan ak ñaar ci weerum décembre am kenn ki nga xam ne it daal dina ci jëli woon ay gaañu yu métti métti di wuyoo ci turu Fatou Sow moomu nag mujjantal bi ginnaaw bi nga xamee ni daal nañ koy hospitalisé ci noonu nag daal nañu xam ne niki démb nag la daal di ñàkk bakkanam ba tax na it équipe bu Buzz SN TV ñuy daal di jaale ay mbokkam mu nga dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di àddu ci ab nouvelle bu tiis bi nga xam ne nag moom moo daal di am ci dëkk bu sell bi di Touba ginnaaw bi nga xamee ni nag niki démb rek mën nañu wax ci dibéer bi ab incident moom moo daal di am fële sa quartier forage nekk sa côté Corniche ginnaaw bi nga xamee ni ab xeexoo moom moo daal di am ci ki nga xam ne nag mooy wuyoo ci turu Yuma Ndiaye ñu gën koo xamee ci turu Yuma ginnaaw bi nga xam ne dafa daan xeexoo ak ki nga xam ne moom mooy petit frère maanaam rakku borom këram ci noonu it la boobu xeexoo nag daal di mujj si ab drame bu métti métti ginnaaw bi nga xam ne nag kooku di wuyoo ci turu M Ndiaye moom nag nga xam ni rakk la ci borom këru ki nga xam ne moom mooy Yuma ci boobu lay xeexoo nag la ko daal di jamee ba si noonu nag la daal di ñàkkee bakkanam ginnaaw bi nga xam ne nag ñu ngi wëyandi di amal ab l'enquête ci boobu li mbir ki nga xam ne moom mooy M Ndiaye daal di nañ koy teg loxo waaye si ñenn ci ay témoignage yi nga xam ne daal di nañ koy jot récolté daal di nañu xam ne ni ki nga xam ne moom mooy M Ndiaye mosoon naa am ab jàngoro xel waaye fu mu toll nii nag ñu ngi wëyandi ab l'enquête ci boobu li mbir mu nga dañuy desandi ba léegi ci xibaaru bi réew mi daal di dem fële sa diwaanu Tamba foofu nag ab nouvelle bu tiis moom moo fa daal di am ginnaaw bi nga xamee ni benn femme bi nga xam ne ay atom mi ngi yem ak 80 ans maanaam lu tollook juróom-ñett fukki at moom la ñu daal di retrouver mu daal di génn àdduna ci ab làkk-làkk loolu nag fu mu toll nii naam tàmbali nañu ab l'enquête ngir daal di leeral boobule mbir waaye nag lenn rek lay daal di waneegum muy ki nga xam ne nag moom mooy boobule femme nag di wuyu ci turu Taki Bindia moom nag daal nañu xam ne ni dafa daan jéem a jaaru ci noonu nag la fa daal di provoqué ab lakk-lakk ba ci noonu nag la daal di génne àdduna lépp nag di wane ni kenn nekkutoon ci kër gi maanaam moom dong nekkoon ci kër gi fu mu toll nii nag ñu ngi daal di wëyandi ab l'enquête ngir mën a confirmer boobule thèse wala mun ko weddi. mu nga dañuy daal di dem si suñu mujj la xibaar nag muy ab xibaar bu tiis bi nga xam ne nag moom moo daal di dal ñëpp ñi nga xam ne nag ay jullit lañu ginnaaw ba nga xam ne jamono ji ki nga xam ne nag moom mooy Amadou Andi Tall moom mi nga xam ne nag ab guide religieux la waaye tamit daal di nekk it xalif bu famille omarienne fële sa Nioro du Sahel fu mu toll ni moom la ñu daal di xam ne ni dañ ko daal di retrouver mu ñàkk bakkanam ci ab fàttali nag ki nga xam ni moom mooy Thierno Amadou Tall Amadou Andi Tall moom nag dañ koo daal di enlevé woon ni ki ñaar fukki fan ak juróom benn ci weerum décembre bi nga xam ne nag moom la ñu daal di weesu fu mu toll nii nag dañ koo daal di retrouver mu daal di ñàkk bakkanam fu mu toll nii ñu ngi daal di ñaartu ni boobule enlèvement nag waa groupe jihadiste ñoom ñoo ko daal di amal fu mu toll nii ñu ngi daal di wéyandi ab l'enquête ngir daal di leeral boobule mbir naam fu mu toll nii nag comme nañ ko waxee woon dara leeragut ci boobule mbir mais ñi nga xam ne ñoom ñoo daal di nekk fële sa diwaanu Mali ñi ngi mer ba futu ci boobule décès bi nga xam ne nag moom lañ fa daal di nemmeeku fi mu toll nii équipe bu Buzz SN TV ñi ngi daal di jaale ay mbokkam mu nga ak mbokk yi li fi ruusoon ci xibaar ci kàddu gi Adama Faye Ndiaye feggoog Baye Amsa si cabine technique bi niki Babacar Diakhoumba si réalisation bi wéyandi leen ak i programme Buzz SN TV